أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ألهمنا مراشد أمورنا وذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ñu ngi sant yàlla ci xéewalam yu bari yi di ko dimbandikoo di musli ci moom suñu ay bakkan ak suñu ñaawte fi jëf. képp ku yàlla jubal kenn mënu koo réeral, waaye ku bàyyi ak sa bopp ba nga réer kenn mënatu laa jubal. sant yàlla bu baax a baax ci xéewalu lislaam. yàlla nee na la in shakartum la azidannakum, boo leen sante dama leen di dolli. cekkeen yeeg njaween yi ñoom toujours bëggan 10 000 am ko rek moom jàpp nañ ci nga war a sante, wala compte yi rempli wala lix wala xéewali àdduna. mais xéewlu lislaam gi la yàlla defal moo gën a jaadu ci ñu ko ci sant. bu ko defee boo sant yàlla ci xéewlu lislaam, yàlla teg ca ak imaan, mën a dem ba ihsaan sax ñëw ca ndax sant gi ngay sant, ndax boo sant yàlla daf lay dolli. kon foofu lañu war a gën di sant yàlla ci côté boobu noonu, teg ca nag xéewal yi àdduna yi. kon ñu sant ko moom yàlla ci xéewalu lislaam, di jullee ko sëlmal ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana def saa yu ubbi waxtaan wu mu mën di doon daana jàng ñetti aaya ci alquran di dénk nit ñi ragal yàlla. yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin waxida yaa ayyuha allazina amanu taqullaha xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. ñetti aaya yëpp da ko doon jàng di dénkaane ak ragal yàlla. ragal yàlla nag xamle définition bi ci gën a matal moom mooy ittibaaul awaamir wa ijtinaabu nawaahi, jëfe ndigal bàyyi tere, mooy définition bi gën a matal ci wàllu ragal yàlla. muy dénkaay nañ jëkk ñeen ñu mujj ni wa laqad wassayna allazina utul kitaaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. yàlla ne dénk naa ñi ma joxoon téere ñu jiitu woon leen, yéen it dénk naa leen ragal yàlla. ragal yàlla ku ko def dëggantaan ba jóge fi, yow mucc génn nga ci ñi dugg safara. fii daana wax ci seen biir sax moom dëgëru fit la. bari na lu yàlla di wax ay aaya ci alxuraan, ca fin ba mu ni illal muttaqin, ba mu des ñu ragal yàlla. kon ku ragal yàlla moom te mu wér leen da ngaa ragaleen yàlla, yow moom loolu mën la musal moom ci safara moom. kon yàlla nañu yàlla defal ak ragal yàlla. yonent bi lu mu fonk woon la, daana ko santaane di ko fàttali fu mu toll. Muusaa mi nga xam ne da ciy dénkaan ak ragal daana wax naan inna asdaqal xadiis kitaabullah. waxtaan yi ñuy waxtaan yëpp bi ci gën a dëgg moom muy ñuy waxtaane téere bi yàlla. wa xayral hadi ngeen ngi njub kuy def nga koy toppandoo di ko roy, di copier ci moom. kenn ki ñu war a roy mooy njubug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. daana wax naan wa sharral umuri muhdasaatuha, li gën a yées ci àdduna gën a bon mooy yu ñu sos yi. fa inna kulla muhdasatin bidaa, daal di ko dëgëral la ñaari dëgër, inna ak kulla, lépp lu ñu sos ci diine rek bidaa la. kon moom dàq na bidaa bu rafet. ñaari dëgër yooyu mënu fi bàyyi bidaa bu rafet, amul ci diine. inna kulla muhdasatin, lépp lu ñu sos ci diine rek bidaa la. wa kulla bidaatin dalaala, bidaa moom yëpp ak réer la. réer nag ku ko topp téye ko bàyyi woo ko ba dem moom yomal xiyaam mën na laa dugal safara. yàlla na yàlla musal yéen safara. santaat yàlla ci dajale bi mu ñu dajale nga xamante ni ay mbokki jullit fi nekk, mbokk yoo xamante ni ñëpp pas-pasu tawxiid lañu nekk ak sunna. mbooloo mel noonu teew ci moom wax dëgg yàlla sant yàlla jar na santaat yàlla. muy lu am solo ci lislaam. yàlla santaane jullit ñi ñu gëm yàlla ñi ñuy jokkalante seen biir. innamal mu'minuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. innama adaatu xasra la, da koy tënk. yàlla mu ne ñi gëm yàlla dong ñooy ay mbokk. innamal mu'minuna ñi gëm yàlla ixwatun, ñoom ñooy ay mbokk. kon mu ni fa aslihu yëwénal leen bayna axawaykum, seen diggante mbokk googu noonu yëwénal leen ko. innamal mu'minuna jooju noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la ko doon dundee ak saxaaba yi. képp ku musaana wax baatu seede ba ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammad rasulullah, nga xamante ne li ci gën a bari moom da nga daan génn seen kër parce que du doo ko xajati. dañ lay sonal, dañ lay nangam da nga daan bàyyeekoo fa nga nekk rek daanaka dem ànd ak sa mbokk gëm yàlla yooyu noonu. ngeen nekk ca daarul arxam wala fa ngeen di daje wala fa ngeen mën a joxante ay rendez-vous. nga xamante ni ba kon diine commencé ba léegi képp ku dugg ci daayiratul iman rek
yéen dong yéene ay mbokk ñu ko doon sentir noonu di ko dunde noonu. loolu noonu lu jar di dundal la lu jar di beesal la ak di ca delluwaat ci ñi nekk ci daayiratu iman ñuy yëwénal seen diggante mbokk yi xam moom moo dox seen diggante. yaakaar naa daje bii nag ca looloo rek lañ ko mën a sos yaakaar naa maanaam ay mbokki jullit yu jàpp ne ñoom ñoo bokk benn pas-pas boo xamante ni ak ngëm yàlla la ak jéem a teg seen tànk fa ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegan ñuy bëgg di jokkoo léeg-léeg pour di yëwénal seenu diggante yaakaar naa loolu donc mooy objectif bu jotaay bi. loolu nag lu rëy la ci lislaam. yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu gàddayee jóge Màkka dem Madina bi mu demee ginnaaw bi mu amalee jàkka ji ba pare jàkka moom mooy symbole bi gën a rëy ci lislaam di gën a lii gën a jokkale nit ñi ak seen borom moom mooy jàkka ginnaaw bi mu tabaxee jàkka ji ba pare activité bu gën a mag bi mu ci def moom mooy al muaxaat bayna al muhajirin wal ansar maanaam def mbokkale diggante ñi gàddaayoon Màkka mu def leen ay mbokk ak seen mbokk yi nga xam ñooy ansaar yi nekk Madina kenn ku nekk mu jël la boole ak sa benn mbokk ku jógee Màkk mu jël la boole ak sa benn mbokk bu nekk Madina nga xamante ni daanaka yéen a bokk lépp demoon nañ sax ba ci gëm ci sax ni daanaka doonante sax mën na caa am ñoom ñu gëman ko gëm goo xamante ni waa Madina moom yàlla tagg na leen ni yuhibbuna man haajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim haajatan mimma utu wa yusiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa ñoom loolu la leen yàlla tagg ñoom waa Madina ñoo xamante ni nii dañoo bëgg ku ñëw ci ñoom te képp ku ñëw it dañuy wàcc seeni lal jox la seeni capital sax ñu séddoo ko ak yow. Abdurahman ibn Awf radiyallahu anhu ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam boole woon def ko mbokk ak moom ba mu ñëwee da ko ni sama jardin ba sama tool ba dama koy séddoo ak yow maanaam loolu mooy sama capital loolu laa am dama koy séddoo ak yow ñaari soxna yi ma am dama wecc benn bi nga takk ko. kon ñooñu mbir ma mbokkoo ga egg na ci ñoom foo xamante ni nii rëy na rëy goo xamante ni nii waa Abdurahman comme ku yàlla mayen la ci wàllu commerce da ko ni barakallahu laka fi ahlika wa malik yal na la yàlla barkeelal ci sa njaboot gi sa soxna si nga bëgg a may ak sa alal ji nga gën a séddoo man yal na la ci yàlla barkeel téyel mais wanoo marché bi ñoom it ñu amoon dignité lañ du luñ la jox lépp rek nga jël ko mais sukkandiku sa bopp i'timaad ala nafs sukkandiku sa bopp gëm sa bopp jàpp ni lu nekk war nga ko mën ci am ci àdduna mu ni ko wanoo marché bi mu nekk ca marché bi di jóge ko daanu ba mujj amaat fa capital bu toll ni ba mu amoon fële kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na al muslimu axul muslim jullitay mbokkam waru koo tooñ waru koo gàcceel waru koo bàyyeeg ay noonam al muslimu al muslim jullit ak mbokkum jullitam dañoo war a nekk kal bunyaan comme ab miir comme benn tabax miir boo xam ne yasuddu ba'dahu ba'dan ku nekk xam na ni bâtiment am miir bu taxawee birig yi bu amoon benn birig bu ni woon morom mi du ma téye rek kon miir du fa mën a am mais ñoom ñëpp dañuy jàppante birig boo teg beneen ba ci wet ga ñuy téyante noonu birig yi di téyante nee na mbokk jullit noonu la ñu war a mel. laa yuminu ahadukum yonent bi ne ni kenn ci yéen du gëm yàlla muy xadis bu yéeme bu tiitlu kenn ci yéen du gëm yàlla. am na ñoo xamante ne bu ñu ko bëgg a oyofal dañ naan kenn ci yéen du gëm-gëm gu mat waaye bàyyi ko ne ko yonent bi waxee rek yonent bi ne kenn ci yéen du gëm yàlla lu dul dafa bëggal mbokkum jullitam comme li mu bëggal boppam kenn ku ne war ci di natt sa borom sa bopp foo toll est-ce que man réellement dëgg li ma bëggal sama bopp bëggal naa ko sama mbokkum jullit en tout cas yonent bi nee na ku fa yëgul moom gëmoo yàlla kon luñ di travail lu ñuy liggéey la di ci góorgóorlu kon yooyu yëpp ay xadis la ak ay yoo xamante ni day soññee ci wàllu mbokkoo ak jàppalante ci mbokkoo ak yéwénal ak mbokkoo kon bu jotaay bi mel ni amee ci biir Ndakaaru ni mu xateek déplacé wu fi ak ñàkk fi ab journée ni mu doyewaar ci ñi fi dëkk bu daje bu mel ni amee yàlla rek tax leen daje ak yéwénal seen mbokk julitoo googu noonu loolu am na solo ñun en tout cas ñu ngi sant yàlla ci boole gi nga xamante ne yàlla boole nañ ci jotaay la boo xamante ne majlisu zikr da ko doon encore parce que bi ñu fi dajee yàlla nee na yonent bi nee rek lañ fi wax yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla day envoyé am na ay malaaka yoo xamante ne ñoom seen liggéey mooy di dox ci kaw suuf si rek di xool place yoo xam ne dañ fay tudd yàlla kon li ñu gëm moom tey ñaan yàlla moom mooy jëlaay bi fi ne malaaka yi encerclé nañ ko wër ko di ñu ñaanal yërmande ak njéggal yàlla na ci yàlla boole jotaay bi ba nga xamante ni ku fi jógee
soxla soo fi indi woon aaji soo fi indi woon yàlla faj ko ci ñaan yooyu fi malaaka yi ñaan yàlla yàlla boole jotaay bi ci yooyu noonu te nangu ñaari malaaka yi yu ñaan ci ñun. am na solo alquran ak sunna moo ñu boole tawxiid nga xamante ni du lu ndaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla yónni ko mu dekk Màkka fukki at ak ñett muy jàngal nit ñi tawxiid parce que moom mooy fondement bi nga xamante ni bu dëgëree ci yow dëggu ci yow leneen lu ñëw da nga ko mën a yor da nga ko àttan moo tax fukki at ak ñett yëpp da leen di formé ci qulu laa ilaha illa allah tuflihu loolu donc moo doon diine ji nee leen amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul yàlla boo leen ko waxee te gëm ko rek texe bu ko defee 360 yàlla yi ñu wér ci kaaba gi ak li ngeen miina nag li ngeen tàmmal loolu lépp génne leen ko ci son xol ay idéologie yéefari màkk yi seen dooleeg seen kattan loolu lépp xamal jële lépp sànni ci àll bi loolu lépp du dara yàlla dong moo fi nekk loolu ku ko gëm ci yéen te mu dëgg rek texe nga donte julli woo donte wóoro donte nattoo azaka Ammar ibn Yaasir ak baay baak soxna sa ñoom ñëpp da ngay gis ne daanaka ñoom bañ fiy jógee julli wàccagul woon amagul woon te yonent bi bëgg na leen àjjana sabran ala Yaasir fa inna maw'idakumul janna mu romb Yaasir ak Ammar doom ja ak Sumayya mi jëkk marti ci lislaam yéefari màkk yi di leen sono yonent bi leen muñ leen sama rendez-vous ak yéen mooy àjjana te boobu jamono julli wuñu wóoruñu nag mais baatu laa ilaha rek moo dëgg woon ci ñoom kon tawxiid il faut ñu koy gën a bàyyiwaat xel encore di ko jàng yàlla nee na faalam annahu laa ilaha illa allah wastaghfir li zanbik li nga war a jëkk xam di ko jëkk koo lijjanti moom mooy xamal ni laa ilaha illa allah amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku di yàlla baat boobu noonu ak la ci aju ca charte yi juróom-ñaar wala juróom-ñett ak ay lawaasimam li muy laaj ak muqtadiyaatam li nga xam ne boo ko xasee wax dala baat bi dala koy dal di obligé nga da nga caa war a dal di nekk loolu baat boobu noonu ak lu muy laaj ak ay chartam ak condition lu ñu war di jàngale di ko dund di ko gën a feddali di former suñu bopp di ci former suñu njaboot di ci former képp koo xamante ni jigéen nañu bu ko defee bu baat boobu dëgëree ci yow nag ca lañ lay doog di commencé digal julli nag ca lañ lay doog di commencé digal julli woor natt azaka mais loolu moom feebarul ci yow moom bul julli jëru ngay julli boo jullee la yaxbatan na amalu yonent bi ni ko yàlla fonke comme moom la yàlla jàkkaarloo ni ko boo bokkaale woon ma màbb li nga def lépp wala in ashraku la xabita anhum ma kaanu yaamaloon jullit ku waay gëm-gëm yàlla boo xëyeen xëy bokkaale la nga defoon lépp yàlla màbb ko kon foog ñu lijjanti tawxiid ba pare wéetal yàlla doog di cay teg ay jaamu yàlla loolu nag contraire bi moom daanaka gis nga da ngay gis ne suñu environnement beeg fi ñu nekk ni moom moo fi gën a bari nit ñi dañuy julli rek ak a woor rek lu ne ñu koy def fekk pas-pas baag julli gaag woor ga fa muy tegu dara baaxu fa loolu dafay romb rek di jàll ëllëg dañ la koy jëlal mu nekk ab jal fa jaxal naaw habaan mansura yàlla na ci yàlla musal yàlla na mu fekk jël bu ngand nga yaakaar ni jëf juñ la war a fay la am lu fa jaar def ko poussière loolu mooy jëf joo xamante ne ma ngi koy def bokkaale yàlla daf ko laloon kon il faut ñu gën a góorgóorlu ci wéetal yàlla gën koo màggal di gën a jàng tawxiid di ko dund loolu dinañ amal njëriñ lool suñu mbokk bi sëñ Thiam biñ fi dëkkandoog moom ba léegi comme yéen moom ngeen gën a si tey ñun yàlla dogal nañu dend tuuti il faut ñu sànni ay kàddu ci moom kàddu yi nag daanaka du sori ci li ci yonent bi wax rek lañ ciy wax iza ra'aytumul rajula ya'tadul masjid fashhadu lahu bil iman bu leen gisee waaye muy baamu jàkka ja di ci dem ak ñëw seedeel leen ko gëm yàlla te ci jàkka yi diggante dem jàkka ak digg ci lañ xamante ak moom ba suñu relation xamante bi judd ci nii loolu doy na sëkk ci loo xamante ni moom lu ñuy nawe nit la lu ñuy nawe nit la maanaam di yëngu ci mbooloom toll nii maanaam yëngu ci mbooloom mii rek moom daa jaruk sant yàlla maanaam mbooloom yi dajal na mbooloom alxuraan ak sunna la yow ñu dégg la ca wala nga nekk ca biir loolu donc doy na sant yàlla loolu yàlla na ko yàlla saxal kon vraiment mbokk la moo xamante ni mi ngi seq ak mbokk jullitam ñu fi dëkkal jàmm ak demlante ak dikkalante di saa yu fi nekkee ñu koy ànd ak ñoom ñu ànd ak moom di dem ci jàkka ñëw kon loolu vraiment lu dal xel la ci mbokk kon seen mbokk mi nga xam moom ngeen fi seet tey ci loolu lañ ko xam ci loolu nekk ñaan yàlla na ko yàlla saxal ci loolu yàlla gën a saxal jitaay bi mel nii ba gën ko yaatal mu dem ba bu ñuy dajee di wut ay place yu mag di ko fa daje loolu yàlla mën na ko loolu bu demee ba amit day wane ni rek tawxiid baak sunna mi ngi gën a jëm kanam kon xam naa vraiment doon la ñuy gàttal foofu noonu parce